mbokki Sénégal dal leen ak jàmm ci entreprise bi di DMD bâtiment gi dikki ngir jëppale leen ci seen wàllu chantier. DMD bâtiment di entreprise bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko indi fii ci réew mi ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. yow mi nga xam ni da nga yore chantier te bëgg ko la ko tabaxal tabax bu jaar aw yoon nee naa sa it faju na sa jaaxle jeex na ak DMD bâtiment. mën nga jël numéro bii ci écran bi yow mi nga xam ni da nga nekk biti réew la tabax bu jaar aw yoon bu mucc ayib te it faju na ak DMD bâtiment. yow mi nga xam ni da ngay maçon nag te jaaxle woon ku la defaral plan nee naa DMD bâtiment dikk na ngir jàppale seen plan. yow mi xam ni da nga bëgg plan bu mucc ayib jokkool ak service commercial DMD bâtiment. DMD bâtiment de ay yoo xam ni ci réew mi la ñu juddoo ci réew mi la ñu màgg am seen xam-xam ngir jàppale waa Sénégal. kon daal Sénégal si tefaju na si jaaxle jeex ak DMD bâtiment. mbokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na mu yàlla boole jëkkër di dénk sunu bopp ñu gën a fab sunu pas-pas sunu wax sunu jëf lépp teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuuji yàlla nu fekk nu nekk dëgg jullit. tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk rek ci nangu warteef. sëñ bu mag bi woona ñaar ñu xam seeni tur am lu mu laaj kenn ka teg ca ka ca des ne ko man daal soo may ñaanal ma yàlla ma xam warteef man warteef te nangu warteef nag ba ca jiitu mooy jaam bi nangu ne yàlla moo ko bind moo ko fi indi te moo ko fiy jële te moo koy àtte ëllëg. warteef ba ca jiitu mooy mu nangoo jaamu yàlla teg ko ci nañ ko santaane te bañ caa tànnal boppam wenn yoon wu gën a gàtt wala wu gën a gaaw. adduna nag ñu ngi tàmbalee tukki bañ naan tegg wi moo dàq yoon bi tegg wee dàq tëli bi moom nañ ko waxee ne neen waaye tegg wi moo dàq moom musiba am na bu dàqee tam ndax moo gën déedéet aw tegg da ngay topp ba mu yàgg yoon wa jeex mu ne fii jar nañ ci yàlla mu sët ngir fàttalante ko nag buñ def mukk ne ni ko ñenn ñuy waxe naan ab référence amatut ba tax warteef tàmbalee réer ak xam warteef sakkantuma di ko nangu. suñu delloo ci ginnaaw tuuti am na ñu doon wax ne xeet woo gis fañ jaar ak ñañ fa jaaral mën nañoo dem ba ne dégg waaye nag nit ku ñuul nee na dégg gi mag du ay nelawam. léeg-léeg it ñu ne dara amatu la fi nekkoon gaa yi yóbbaale nañ ko gaa yi nu ñu ko yóbbaale te fekkoon ko fi ka ko yoroon yor ko ba tey. ci biir diine ji nag bu ñuy joxe misaal duñ ko génn mën nañoo xëcc fu gën a sori mën nañoo indi ko te xëcc ko ba mu gën a jege lool waaye buñ ci tànnee benn boo xam ne ñëpp ko bokk xamandoo ku ne na xool boppam ca loolee ba xam kookee fu mu ca toll moom ca boppam buñ ko dendalee ak kañ ko doon fàttali jaaree ko ci moom. ndax ñu ngi fi tudd ñëpp te ñooñu rek lañ doon xool seeni jéego di ci jéem a teg ba raw seeni moroom. ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo yoroon daara ju mag ja di jàngalekat bu mag ko ndax moo wax ne yàlla da ko yónni lu bari waaye bokk na ca mu doon ab jàngalekat. yàlla ne kon boog ma nga noonee roy leen ko. am na ca kenn ko àndoon ak moom koo xam ne ci lay jël misaal ci nangu warteef. kooku moo ne kenn dax ko woon a julli kenn dax ko woon a woor kenn ëpp ko woon aw fit
kenn gënu ko woon a dëddu adduna kenn gënu ko woon a nangoo bàyyi la mu soxla fekk ku ko soxla mu bàyyi kook moom ndax lu ñëpp soxla nga bokk ci ñëpp nangu ko bàyyee ñi ko des mooy bala ngaa lekk ñi ko des dañuy lekk ba noppi ba suur bu desee baax na bu desut nga barkeel fa la mën a yem bokk ak nit ñi li nga am fa la mën a yem waaye bu dëgg jotee it wax dëgg it bu jotee bu ñëwee rek xel yépp dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëm jooji du jaar am mbedd mukk seytaane di dajeeg moom ci mbedd ma waaye seytaane bi ca yem fu mu ko séen day wàññiku du daagu du tendeefal du ñukk du yàlla waaye day fëx ndax xale bu taseeg moom ci mbedd ma yonent bi moo ko tuddee Faaruq mooy ki nga xam ne fu dëgg ak leneen taxawee mu falang leneen indi dëgg mu teg doonte ku tedd di la jàkkaarloo di ko wax radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan yàlla dugal ko ci lislaam moom kooku ñaara fa nekkoon mu bokk aw tudd mu ne yàlla na nga ma tànnal kenn ci ñaari ñii dugal ko ci lislaam te booba xam na kam bëgg mu dugg ci lislaam xam na ofisam xam na dëddu addunaam xam ak nangoo bokkam xam na wërteef daal xam na wërteef te nangu wërteef am na ku seede ci moom Abdullah ibn Mas'ud nee na kooku ak duggam ci lislaam moo tax xel yi dal ñëpp na faraax waaye ba ñuy dem Madina di fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ne dem na la ku ne ne ginnaaw kooko dem na man dama fi des waaye ba mu yoree ji la mu yor ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuddee ko amirul muminin ku ne xam na ni xam na wërteef nangu wërteef Abdullah Mas'ud nee na ba mu ñëwagul buñ daan julli dañuy làqatu kenn mus ko ñemee dem ca Kaaba ga di wane ne sax ab jullit nga waxuma laa di fi julli waaye ba mu ñëwee nodd ci boppam la jëkk ne nañ ko wax seen mbedd mi ñëpp dégg suñu mbedd mi doo dañ leen ci penc ma bokk ba ma gis ku leen laal nodd nam leen soobe mu ne ayca kon ku jullee dina ñëw fii bisu ko yàlla dañ koy biral ci kaw radiyallahu anhu laajoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi ku la ci gënal mu ne Abu Bakar fa saasa ka ko doon laaj na ko kecca des mu ne Omar daa di ak jiw ak jiw ak jiw ak jiw waaw bokk yi li tax bi ñuy lim ba agsi ci yonente bi ba yonente bi ne bi ne ku la gënal mu teg ci mu tudd Abu Bakar tuddi teg ca Omar nañ seet ba xam Omar moom la nekkoon yàlla ma ko yooroon yàlla dafay nekkatu sam déet na ma yàlla baal ah kay da ko wut daa xam wërteef nangu ko dem wuti ya ñuy sàmme wërteef mbokk yi xam wërteef nag junj naa ko léegi ci ñaari tomb xam yàlla mooy yàlla ñaareel ba nangoo jaamu yàlla bu ma ko gënee jegeel si boo dee jaboot dana la dimbale lool nga xam wërteef te nangu ko te ci suñ jamono ñaare jaboot bu fekkee tur wa wuyu na ko dëgg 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 mu yor sant war lu mu bëgg mën na ko sottal kon man a wërteef moom mi ngi taxaw ci pegg bi bu ko nangoo rek ne war na ko parce que yéene jëf rek da jomb lool waaye ba ci gisu mooy xam ñi nga jaboote li lan mooy seen yitte dëgg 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 Seydina Omar mi may fàttaleel di ko jaaree ci moom tam génne ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daara yonent bi ci la jóge bi mu doonee amirul muminin mooy ki nga xam ne muy digle ñuy def toogutoon rek di déglu ñu ñëw di ko wax warteefam ak ñu ngi koy saafaraa am na benn bis mu génnal boppam ànd ak benn waay bu tudd Aslam di doxal boppam ci mbedd yi
ba ca kër ya ca pegg dëkk ba mu dégg ca kër goo xam ne ay gone ña ngi cay jooyoo dengoo rek mu ne waa ji tey ñu dugg ci kër gi ba xam lu fi xew ñu dugg ca kër ga fekk fa jigéen joo xam ne daal fëkk nag ma nga yor gone yi ndaw ku ñenn ñi simbo nañ seen rongoñ ba rongoñ ya tar ñuy siikat wala fiikat ña ca des ña ngay jooy ña ca des ña nelawoon ña doon jooy ñoo leen yeefar ñoom ñëpp ñu dengoonoo mu ne soxna su lu xew mu ne ko gone yi jooyu dara du wéré ji du reewande waaye dañoo xiif dong mu ne ko du yaa ngi nii di togg mu ne ko togguma dara dama njulug rek di xam ñuy wañax seeni xel di daal léeg-léeg kenn nelaw ma tëral waaye tey moom dafa mel dañoo war a cekk kenn mën gutu nelaw ndax bañ xëyee gisuñu ma togg dara mu ne ko ndax Omar yëg na ko mu ne ko man tey bu ma waxee Omar xàmmewu ko Omar sëgg foofee tuur fay xéewal ba xolam set mu ne aslam mañ àndiroon kaay yi dem génn teel buntu baytil maal seet saako ba ca gën a mag mu ne waaj yan ma ko mu ne ko amirul mu'minin bu yanoo mu ne ko bu ëllëgee dama yan samay bàkkaar yan ma waaja yan ko mu yan waaja topp ca jiit léegi moom ñëw yenn ko yor lay ànd ak la ñu togg lépp togg ci loxol boppam di jox gone yi kenn par kenn ba ku ne doyal na mu bàyyi fa la ko des soxna su ne ko yal na la yàlla fay xamul ne mooy Omar kooku daa xam wartiif nangu wartiif man koo jëfe ndax lu mu leen dimbalee amoon na fa am na ku Kisra yónni woon ne ko ñoom daal demal xoolal ma la tax jàmm am fa lépp na dégg da tax jàmm am fa nag ndekete yow ku xam warteef moo fa nekk te nangu warteef ba mu ñëwee ca dëkk ba mu ne ana kër amirul muminin ana paleem ba ñu ne ko amirul muminin ba mu ne Omar ñu ne kooku amul pale de amul pale mu ne xanaa am na kër ñu ne ko am na kër waaye gën lewu fi kër de mu ne kaay wan moom ñu jiitle ba ne ko fee la dëkk mu ne fii la dëkk mu ne ko waaw am kër ga sax amatul ubéer dañoo def ñaari jën rek ba gàlle ca bant doomum seen ku ñëw ne ko koo soxla mu ne ko amirul mu'minin la soxla mu ne ko ma nga ne tëdd ca kër gee di nelaw mu ñëw xaddame ko mu jóg mu ne ko yow amirul mu'minin bi ñuy wax mu ne ko waaw mu ne ko ana say garde mu ne ko lu ma koy doyee ana sa protocole mu ne ko lu may doyee protocole mu ne ko lañ ma doon wax de gëm naa ko ku xam warteef nangu warteef ni yow dëgg lay mel su boobaa doo am ak kenn benn jafe-jafe ba ñu ko nettalee moom kooku Kisra yónni woon la mu def ca kër soxna soosee ne ko jóg na guddi di dem di wër rek jaar sama jaar nii mu ne yow de ka la doon jàngal kàngam la ndax jàngalu la rek kese bàyyi la nga dem waaye daf laa tàggat ndax wa yuuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa jàngoon naa ko bu yàgg waaye ci yow mi laa ko gisee bàyyi say nelaw di wër ba xam ko am jafe-jafe nga dimbale ko ci jafe-jafe yama am bay yanu ci sa bopp bi bay togg ci sa loxol bopp yéen kat li fi indi jàmm mooy la mag doon wax naan la mag nga doon wax naan penc moo dégg jàmm yàlla fa fanaan fa mag a xam lu mu waxut mooy mag bu xamee wërteef nangu wërteef rek jàmm ne bay kon boo kenn ku nekk bu mu ko moomalee kenn ne kii la ñuy wax kenn ku nekk mën naa tàmbalee ca ñam jaboote seet ca wërteefam parce que yéene man te lu mu ca man mu jëfe ko tey fexe bay xam nag yitte ju nekk lan moo ci gën a ñor ak lu ca topp loolu nag ku xamul dëgg jaxasoo wutëg
ñum boot du xam seen jafe-jafe yàlla na yàlla dafa dégg topp te musuñu seeta nekk bokkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. mbokki Sénégal da leen ak jàmm ci entreprise bi di DMD bâtiment gi dikki ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. DMD bâtiment di entreprise bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko indi fii ci réew mi ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. yow mi nga xam ni da nga yore chantier te bëgg ko la ko tabaxal tabax bu jaar aw yoon nee naa sa it faju na sa jaaxle jeex na ak DMD bâtiment. mën nga jël numéro bii ci écran bi yow mi nga xam ne nii da nga nekk biti réew la tabax bu jaar aw yoon bu mucc ayib te it faju na ak DMD bâtiment. yow mi nga xam ne da ngay maçon nag te jaaxle woon ku la defaral plan nee naa DMD bâtiment dikk na ngir jàppale seen plan. yow mi xam ni da nga bëgg plan bu mucc ayib jokkool ak service commercial DMD bâtiment. DMD bâtiment de ay yoo xam ne ci réew mi la ñu juddoo ci réew mi la ñu màgg am seen xam-xam ngir jàppale waa Sénégal kon daal Sénégal si te faju na si jaaxle jeex na ak DMD bâtiment.